asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi maa ngi leen di ziar bu baax cheikh bi ñu ngi lay nuyu almufakkiru suufi ñu ngi lay ziar bu baax di am rek laaj bu ma bëgg a laaj ci sa audio bi ne julli gi nga wax ne munta wér lan mooy tegtal bi ci sharia yàlla moo wax ne munta wér wala yonent bi te beneen bi dégg naa nga ne alquran buñ ko firee ci beneen làkk nekkatul alquran kon su ma ñëwee ne nit boo xam ne mu ngi dégg li may dégg ne ko yàlla nee na képp koo xam ne ni jël na beneen diine bu dul lislaam da ngay perte yowmal xiyam kon léegi kon la ma wax noonu nekk yàlla waxu ko maanaam comme que tudduma ko ci arab rek yàlla waxu ko yaakaar naa loolu nga bëgg a wax su ma juumul ci sama dégg-dégg man mii jël naa téere Laxdari firi ko ci pulaar langue pulaar ba mu jeex ndax ñu déggul arab mais loolu kenn dégguma kenn wax ne li nekkatul Laxdari dégguma kenn wax ko dañ ne kay Laxdari la boo xam ne mu ngi ci langue pulaar nekkatul ci langue arab te julli gi man gis ma ci benn problème. salaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ bi maa ngi lay nuyu di la ziar tey nga bañ a wax ci sama xel bul ma waxal li ma waxul waay dama li nga wax noonu yàlla nee na ku jàpp beneen diine bu dul lislaam loolu alquran baatu alquran ji la firi loolu firi aaya yàlla gi la dafa firi aaya bi yàlla wax ci téeréem bi amma alquran gi ñuy jàng ci julli mënta yow taxawal di julli ngeen ne alhamdulillahi rabbil alamin ngeen ne maa ngi sant yàlla ñi nga xam ne mooy borom bindee fi moom mi yërëm mboolem bindee fii mi yërëm ku ko soob ci àllaaxira buur ba ndax yow di nga jullee loolu dañ ne la booy julli fatiha moom mënta ñàkk ci julli te fatiha bu wér borom xam-xamu fiq yi sax wax nañ taxriif bu amee ci baatu fatiha yi sax ba soppi maanaa baat bi julli googu du wér kon jàng alquran ci biir julli ci beneen làkk loolu lañ la wax ni du mën a wér mais waxuñ la ni alquran waxuñ la ni boo ne yàlla nee na ku jàpp beneen diine budul lislaam jàppoo ci diine loolu firi aaya bi la wa man yabtaghi ghayra alislaami diinan falan yuqbala minhu loolu mooy alquran ci li nga wax ci olof da ngaa firi baatu araab yi loolu moo waral ñuy wax tafsirul quran nag. waaw jërëjëf xam nga da ngaa wax ne alquran bu jógee ci beneen langue bu jógee ci langum arab dem ci beneen langue nekkatul alquran yow loolu nga wax masalan yàlla nee na wa man yabtaghi ghayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min alxaasirin xam nga loolu arab la léegi man sama ko tekkee ci wolof ma ñëw ne benn nit yàlla de nee na képp ku jàpp beneen diine bu dul lislaam duñ la nangul te yowmal qiyam di nga perte léegi est ce que dinañ ma wax ne loolu nga wax nekkul alquran parce que dama ne yàlla nee na ma wax li yàlla wax ci sama làkk ne léegi lii ma traduire ci sama làkk yàlla waxu ko moom moo ko wax mais beneen làkk mooy langue arabe ci la ko waxee yow da ngaa wax ne alquran bu jógee ci langue arabe nekkatul alquran moo tax man yaakaar naa sosaluma la beneen bi mooy dalil bi laa wax ci julli bi nga wax ne munta wér lan moo tee munta wér maanaam nit ki di jàng di julli kabbaar ci langam mu def tayye ci langam jàng faate ci langam moom ci boppam ma ne lan mooy dalil bi loolu munta wér yàlla moo ko wax wala yonent bi moo ko wax. salaamaaleykum wa rahmatullah li tax mënta wér dañ lay delloo ci yonantu sallallahu alayhi wa sallam yonantu daf ñu waxoon ne julli leen comme ni ngeen ma gisee may julli jaamu yàlla ak julli nag roy la roy imtisaal la roy ci kan lañ koy royee ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko daan defee rek lañ ko war a defee te yonantu wax na ci xadis ne suñu sëriñ Cheikh xat fakka indi na ko julli du wér mukk lu dul ñu jàng nañ ci fatihatul kitaab boobu nag ñuy wax ñu jàng ko ci làkku yaaram bi nga xam ne yàlla ci la wàccee alquran moo tax ñuy wax ni wér na
beneen bi mooy demal gëstu ci téere fuqahaaw yi ñoom ñëpp d'accord nañ ni fatiha bu njàng mi wérut julli bi wérut te njàng mu wér ci fatiha njàngum arab bi moo tax ñuy wax yow personnellement yow doo taxaw di julli di làkk wolof loolu doo ko def beneen bi mooy yaakaar naa ni wax ju nekk dafa laaj ñu dégg ko buñ la ne alquran buñ ko firee nekkatul alquran bi maanaam firi yaa wax firi yaa ne alquran buñ ko firee kon alquran buñ firi la loolu moo waral tafsirul quran loolu moo waral leneen ak leneen ak leneen tarjama baat yooyu loolu lay wundu kon yaxu alquran bi ci boppam lañ la wax ni mënta ñàkkaa nekk arab saa yoo ko waxee ci beneen làkk rek da ngaa firi la woon ci alquran. waaw Cheikh bi maa ngi lay jaar bu baax waaw xam nga loolu bul wax borom xaw ma ñu ci dëppoo déedéet dafa am wuute ci seen biir wax nga ustaaz Xattaab xafisahullah li mu indi ci xadis ñaari xadis yi mu indi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne sallu kama ra'aytumuni usalli la salaata liman lam yaqra bi faatihatil kitaab sallu kama ra'aytumuni usalli julli leen comme ni ngeen ma gisee may julli yonent bi ñëpp d'accord nañu bu doon julli moom du ñaan ci beneen langue bu dul ajam ci arab la doon ñaan léegi seen borom xam-xam bi dañoo dagganal ku mënul arab nga ñaan ci langue bi nga mën te yonent bi daawul def noonu kon kay képp ku def noonu def nga nu yonent bi doon deful kon sa julli wérul wala loolu du ci dugg. beneen bi mooy ibnu Qudaama dafa indi ci al-Mughni ibnu Qudaama hafizahullah rahimahullah dafa wax ne wala tujizu al-qiraata bi ghayri al-arabiyya nee na du doy nga jàng ci njàng moo xam ne bu dul arab wala ibdaal lafziha bi lafzi al-arabi wala bi lafzi arabi maanaam du doy tamit nga soppandiku baati arab yi ci beneen langue bu dul arab mu ne moo xam nit ki mun naa rafetal njàngin bil arabiya aw lam yufqah wala munut rafetal mu ne wa qaala wa bihi qaala Shaafi'i wa abu Yusuf ak ñeneen lañ wax mu ne wa qaala Abu Hanifa nee na yajuuzu zalika dagan na nga mun a jàng ci fatiha nga mun a jàngee fatiha sa langue bi nga mun kon kay bul wax ne borom xam-xam yi yëpp ñoo ci dëpp beneen bi mooy ci affaire takbir yonent bi ñëpp xam ne yonent bi bu doon takbiratul ihram ak tashahhud yooyu yëpp ak azkaru salaat yooyu yëpp ci arabiya lañ ko doon def moom bu mu indee wax ji def ne wa amma takbiru wa tashahhud wa azkaru salaat falaw mu ne falaw kabbara al musalli bi ghayri al arabiyya bu fekkoon ne ki nga xam ne dafa takbir dafa def takbiratul ihram bi ghayri al arabiyya ci lu dul arab mu ne zahaba Abu Hanifa nee na ila jawaazi fi'lihi mutlaqan loolu yëpp dagan wastarata al jumhur lu bëri nag ci borom xam yi wax nañ ne nit bi buy def takbir na def bu ko neexee wastarata al jumhur ñu bëri ci borom xam yi wax nañ ne ak takbiru bi ghayri al arabiyya al ajz maanaam boo xam ne ni mënul arab kooku borom xam yu bëri nee nañ ne loolu dagan na buy julli ne yàlla màgg comme ni ngay waxe allahu akbar nee na yàlla màgg rek loolu nee na borom xam yu bëri daganal nañ léegi nag mu indi wuute li nga xam ne maliki yi wax nañ waaye boo demee ci xarira sharhu al-Qirati dafay wax naan wa kariha kama fil mudawwana du'aawu fi salaat maanaam ñaan ci biir julli ak takbiratu ihram ak waat yooyu li qaadirin ala al-arabiyya maanaam ki nga xam ne mën na koo wax ci arab léegi nag mu ne wala ba'sa an yad'uwa biha fi ghayri salaat du'aaw nag ñaan su fekkee ne du ci biir arab nit ki dagal na nit ki wax waaye bu fekkee ne ci biir arab bu fekkee ne nit ki mun na arab bëgg nañ sopp nañ wa kariha la wax wa kariha du dafa xaraam mu ne bañ nañ nag ku bañ arab mu wax leneen lu dul arab mais bu fekkee ne def na ko deful lu xaraam moom wa kariha la wax moom xalil wa kariha la wax kon loolu man jàpp naa ne julli gi xam nga ji man dama fi gis téere yu bëri yoo xam ne dañ ciy traduire dañuy traduire
fatiha bi ci seen langue am nañu koo xam ne ni jàngul arab bi dafay ñëw rek bismillah bi noonu comme ñun Haalpulaar yi dañ koy def man dama koy sarxa damay ñëw rek jël ne inde joomam Allah kuukiɗinɗo ɗum yurmede ala kara noonu am ñu koy bindi am tamit ñu koy traduire noonu ci français ala kulli haal jërëjëf. waaw xam naa maa ngi jéggulu nag man ab Haalpulaar la moo tax sama wolof bi leerul xam nga alquran bu fekkee ne arab yi yow arab yi ngay tuddee alquran baatu arab yi loolu dafa am wuute ne ndax loolu mooy alquran wala déedéet dañ koo koy traduire ci arab léeg-léeg nga sànq dégg naa nga ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la hafizun léeg-léeg nga dox ba ñëw ci benn seen ci poubelle mbalit nga fekk fa journal bi ñu bindi ak ay ayat alquran ñu ngi ko bindee ci arab wala nga gis ay kayit boo xam ne ni ci téere alquran la bokk nga gis ko ñu bindi côté bi français Iza jaa nasrullaah man daje naa ci 2 fois nga gis ko ci biir poubelle bi ci biir poubelle ñu sànni ko foofu noonu te xanaa loolu bu fekkee ne loolu mooy alquran xanaa yàlla wattu ko ba ñu koy sànni ci biir poubelle yi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki Waqul Jaan Xaqum ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di nuyu Cheikh Mor Mbaye al mufakkir suufi yi ak Seydi Lamine mii nga xam ne moom laa indi numéro muy nettali wax joo xam ne dama jàpp ne dafa desa liir texte bu baax wala mu def koo dégg ndax imaamu Saafi dafa wax ne maanaam Ibnu Xudaama dafa wax ne Saafiu maanaam dem na ci daganal tarjumatu zikr alladi yuqaalu badalan min al fatiha maanaam zikr boo xam ne dañuy wax ne mën naa nekk badal ci fatiha maanaam zikr boobu dagan na mu ne wa sahaba ba tey maanaam Abu Yusuf wa Muhammad saahiba Abi Hanifa ñoom ñaar demee nañ ci loolu ila anna al musalli in kaana yuxsinu al arabiyya lam yajzi lahu maanaam ba loolu du fatiha la dafa bëgg a wax ne maanaam zikr bi nga xam ne dafa remplacer fatiha zikr boobu maanaam Saafi imaamu Saafi dafa wax ne manees na koo jàng ci beneen langue bu dul arab loolu Abu Yusuf ak Muhammad wax ne loolu mënul nekk su fekkee ne dégg na arab bu fekkee ne dégg na arab zikr boobu ci arab la ko war a jàng kon nga déggee ci ne am na benn zikr boo xam ne mën naa remplacer fatiha te loolu ñëw na ci benn xadis boo xam ne benn arab yi dafa ñëw ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam laaj ko nu muy jullee ndax mokkulul fatiha yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne ko léegi sooy julli maanaam na nga wax subhanallahi walhamdulillah wallahu akbar wala ilaha illallah maanaam soo ko waxee rek maanaam mun naa remplacer fatiha bi zikr boobu nag nit mën na koy remplacer maanaam subhanallah walhamdulillah wallahu akbar la ilaha illallah wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim nit mën na koy remplacer def ko ci lu dul arab waaye fatiha moom benn borom xam-xam waxut mën nañ ko def ci lu dul arab déedéet loolu moom mënul nekk kon Ibnu Qudaamata boo déggee waxam ji loolu la ci jublu maanaam waaw amma Ibnu Qudaama ci boppam xëy na dafa nett li loolu waaye moom li mu waxal boppam dafa wax ne wala tujsi'uhu alqiraatu bi xayri al arabiyati maanaam du ko doy mu jàng ci lu dul arab ba pare mu teg ci wax ne maanaam wala ibdaalu lafsiha bi lafsi arabiyin sawaun ahsana qiraataha bil arabiyati am lam yuxsin maanaam mënee su koy soppi alquran ji moom mënee su koy soppi di ko jàngee ci leneen lu dul arab loolu même bu fekkee ne sax ci arab la ko jàngee waaye baat yi ñëw ci fatiha dafa jël badalan yeneen baat di ko jàngee loolu wéru loolu nag mboolem jumhur ñoom ñoo dagan ñoom ñoo daganal ne ñoo wax ne daganut maanaam ñu jàng alquranul karim ci beneen langue bu dul arab ñu di ko jàngee di ko jullee wala leneen ndax li tax seen dalil mooy subhanahu wa taala dafa wax ne inna ansalnaahu quranan arabiyan ñun yàlla ñoo ko wàccee mu nekk quran boo xam ne arabiyan la dégg nga am na ci beneen laaya mu ne bi lisaanin arabiyin su ko defee Ibnul Qudaamata moom dafa dàq loolu ne loolu mënta nekk moom loolu la dàq mu nettali nag imaamu Saafi mi nga xam ne moom dafa wax ne bu fekkee ne zikr bi ñu wax ne mën naa remplacer fatiha parce que ki mokkul fatiha am na zikr bu ko mën a remplacer zikr boobu moom dagan na ñu sensé ko jàng ko ci lu dul arab dégg nga loolu la Abu Yusuf ak Muhammad wax ne su fekkee ne maanaam rafetlu na maanaam arab dégg na arab su boobaa du yoon mu jàng ko ci beneen langue bu dul arab
kon nga déggee ci ne su déggee arab rek war ko cee jàngee imam Saafi nag dafa wax ne war na ko mën na ko cee jàngee dem zikr bu saafi waaye amul benn borom xam-xam bu wax ne alquranul karim nit mën na koy jàngee maanaam ci beneen langue ci ñi nga xam ne ñooy masaahib yi nga tudd beneen bi mu des Abu Hanifa dafa waxoon ne maanaam dafa gisoon ne dagan nañu jàngee ko ci parisia dagan nañu jàng ko ci beneen langue waaye gannaaw si deltuwaat na gannaaw moom Abu Hanifa wax ne loolu mënta nekk li gën a wér daal mooy alquranul karim moom li Cheikh Mouhamadou Mbaye al mufakkiri suufi wax moo ci nekk bu xasee génn langab alquran bi duutu alquran baat yi ko yàlla wàccee soo ko jàngee ci leneen nu ko yàlla wàccee jàngatoo alquran leneen ngay jàng su boobaa garanti bi nekk ci alquran nekkatu ci garanti bi nga xam ne moom la yàlla def ci alquran nekkatu ci degré bi yàlla def ci alquran nekkatu ci alquran nag dagan nañu tarjumu ko ci langue bu ne waaye nag daganut ñu jullee ko ci langue bu ne loolu mënta nekk waaw su ko defee kon li wér daal mooy borom xam-xam yi liñ dëppoo te buñ ne al jumhurul ulama lañ dëppoo rek loolu fa la sawaab nekk rawatina ci masala bi nga xam ne Abu Hanifa mi ñu wax ne dafa waxoon lu uuteeg loolu sax dëppaat nañ ci te am na ñu ne sax wax jooju dañ koo askane waaye wérul dañoo wax ne borom xam-xam yëpp dañoo dëppoo ci ne alquranul karim ismu la maanaam huwa ismun li nasmin wal maana maanaam ismu la ci nasmu ak ci maana te loolu mooy li wér ci waxu Abu Hanifa te loolu la wax al asfahani loolu la nettali mu ne li wér ci mbiru Abu Hanifa te moomu mooy alquran nasmu la ak maana jamian kon su ko defee lañ namu ca nasmu dégg nga maanaam mooy al ibara ba lañ namu ca maana mooy madlulaatiha te kon baat yi mënta ñàkk a ñëw kon mënuñoo ñàkk indi nasmu bi ko yàlla indee ñu ne Abu Hanifa rek deltu na gannaaw ci loolu ndax li yàlla wax ne faqra'u maa tayassara min alquran nit ki lu la jàppandi ci alquran rek mën nga koo jullee beneen bi ci tegee mooy soo demee ci albayaanul maani dégg nga albadia nettali na loolu ba tey nga dem ci ataqrir wa taabir mu nettali lu demee nii wala fawaati dum tudati rahmud mu nettali moom tamit lu mel noonu wane na wax ji ñu askaneelee jëmale ko ci Abi Hanifa wax la joo xam ne wax ne Abi Hanifa daf na daganal na ñu jàng alquran ci rurul arab loolu ñoom ñu ngi ko askanee ci wax ji ne kon alquran ismun lil maana faqat wa nasmu ruknun said maanaam alquran ism tur la rek ci maana waaw waaye du nasm bi bokkut ci loola ñu ne wax jooju moom dafa wax ne borom at-taqrir wa tahbir dafa wax ne wax jooju ñu askanee Abu Hanifa te wéru ndax ñi nga xam ne ñooy al usuliyyoon ci mashabul hanafiya ñooñu dañoo weddi wax jooju mu ne soo ko weddee nga xool ci maanaam kasful asrar ala usulil bas dégg nga bas dawi boo ko xoolee da nga gis ne loolu lañ ca nettali léegi su ko defee kon leer na ne borom xam-xam yi moom lañ dëppoo moom mooy loolu maanaam alquran daal kenn mënu koo jàng ci beneen langue boo xam ne du langue ab arab bi ndax su boobaa maanaay dafay yàqu te imaamu Nawawi sax loolu la wax ci boppam dafa wax ne mazhabuna mooy suñu mazhab annahu laa yajuusu qiraat alquran bi xeyri lisaani al arab sawaan amkanahu dégg nga al arabiya am ajasa anha moo xam ki jàng ki jàppandi arab ak ki ko jàppandi ñu am daganut mu jàng leneen ci maanaam du ko doy mu jàngee ci alquran leneen day ci jullim dégg nga wala sax ci lu dul jullim mu ne nag fa in ata bi tarjuma maanaam su fekkee dafa indi tarjuma ab alquran fi salaati badalan an il qiraa lam tasih salaatuhu maanaam jullim du wér kon li oustaz Mor Mbaye wax loolu moo wér sawaun ahsana al qiraa am la hada mazhabuna wa bihi qaala al jamaahir al ulama minhum Malik mu ne lii daal ci la borom xam-xam yëpp dëppoo moo indi ne sax borom xam-xam yi layee nañ ci benn xew-xew bu xewoon Seydina Omar dégg nu mu tuddati Hisaam ibnu Hakim mu di jàng alquran ci saar lu bokkut ak ni mu koy jàngee Seydina Omar daal di ko poñe ànd ak moom ba ci kanam yonent bi nee na su fekkoon ne dafa dagan ñu jàngee alquran ci beneen tarjuma wala ci lugal arabiya la sax su boobaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du gaaral dana gaaral Seydina Omar ne ko lii nga koy tere dagan na kon alquranul karim moom bokk na ci li nga xam ne mooy firndeel loolu mooy xam ngeen ne alquran su fekkee ne maanaam yaa ngi koy jàng da nga gis réegal maanaa alquran mën nga koy wax waaye baati alquran dañ la koo tere dégg nga waaye maanaa alquran yi mën nga koy wax kon tere la nga jàng alquran mooy baati ni alquran wàccee te loolu ay aaya ci wàcc yàlla wax ne alquran ji wàccee nañ ko mu nekk loo xam ne ñu ngi ko wàccee ci lisaanul arab kon ku koy jàng lay wér tax nga jàng alquran mooy nga jàngee ko ci lisaan boobu inna ansalnaahu quranan arabiyan laallakum dégg nga taaqiluun wa innahu la tanzilu rabbil alamin
dégg nga ba mu jeex nasala bihi ruuxul amin dégg nga ala qalbika li takuna min al munsirin bi lisaanin arabiyin mubin ci suratu Shu'ara kon li leer mooy li nga xam ne ñëpp ci lañ dëppoo bañ wax ne Abu Hanifa rek moo waxoon ne dagan na Abu Hanifa deltuwaat na gannaaw ci loolu te loolu boo continuer ci Ibnu Qudaama te saxal na ko téere yu bëri saxal nañ ko salaamaaleykum wa rahmatullah seen mbokk Cheikh Mouhamadul Habib Ndiaye. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah Cheikh Mouhamed maa ngi lay ziar bu baax Ndiaye leen def ngeen si jàmm maa ngi jégalu sànq damaa xawoon jàpp ci ak tamit téléphone bi planqué wu am naa loolu moo tax audio yi dem mënuma leen identifier ba ma xam naa nag boo waxoon ne dégguma wolof sama wolof bi leerul moo tax ni may kiyee noonu waaye li Ibnu Qudaama toxal man jàpp naa ne yow li nga wax njuumte la parce que Ibnu Qudaama li mu wax ne Abu Hanifa indi na ko Abu Hanifa ña toxal ñëpp ne def na taraajo ci kàddu googu mu wax moom dafa itlaaqoon ne dagan na nit ki nga mën arab ak nga ñàkk mën arab dafa waxoon yajuuzu mutlaqan nga mën arab ak nga ñàkk mën arab yëpp nga jàng alquran ci julli ci langue bi nga mën Ibnu Qudaama loolu la indi woon ña toxal ne Abu Hanifa dafa def taraajo ci loolu lu ci mel ni ñu bari toxal nañ ko waaye Ibnu Abidin mooy photo boobu ma la dugalal moom dafa wax ne wa innama al manqulu annahu rajaa ila qawlihima mooy Abu Yusuf ak Muhammad lañ waxoon ne nit bu mënee arab du dagan nag mu jàngalu dul arab Abu Hanifa ci loolu la def taraaju ko bu mënee arab amma bu mënul arab dagan na mu jàng ci langue ba mu mën Abu Hanifa d'accord ak ñoom ci loolu la def taraaju moo tax mu ne fi istiraati alqiraati bil arabiyya fi istiraati alqiraati bil arabiyya illa muy indi istisna illa lan inda al ajz ci ku mënul koo xam ne ni lottu na maanaam te na ko pour mu jàng arab mu gis ñu traduire mu jàng ci langue bu mu mën loolu la Ibnu Abidin saxal ak ñeneen ak ñeneen boo demee ci majallatul azhar mujallad salit bi safha 34 di nga fa fekk àtte bu mel noonu moo tax borom dañoo wax ne anna Nu'man mooy Abu Hanifa rajaa an ra'yihi ci xalaat ba mu xalaatoon ne wala gis-gis ba mu amoon ne dagan na nit ki bu mënee arab ak bu mënul arab faris la mun dagan na mu jàng alquran ci langam buy julli te loolu la def taraajo moo tax mu ne fa lam yujiz alqiraa bi gayri al arabiyya illa liman ajaza anha daf ci dellu ginnaaw ne illa liman ajaza anha lu mooy koo xam ne nii lott na pour jàng arab wa mimma naqala rujuahu Abu Bakr ar-Razi ak ñeneen toxal nañ loolu kon moo tax borom téere bi wax ne wa ala hada fala yakunu inda al ahnaf illa qawlun wahid amul ci ahnaaf yi desul lu mooy benn kàddu illa qawlun wahidun wa huwa loolu mooy lan jawaazu qiraati alquran bi gayri al arabiyati fi lsalati lil aajizi an il arabiya loolu mooy benn kàddu boo xam ne ñoom ñëpp ci lañ ànd amma alqadiru alayha ki attana jàng arab fala yajuzu lahu bi ittifaqi alfuqaha fii mooy bi ittifaqi alfuqaha fii la ittifaq am ne ci ku xamul ku mënul arab loolu ittifaq la ci borom xam-xam yëpp kon li nga waxoon ne waa ji li mu wax moom mu am loolu njumte la borom xam man li ñu d'accord mooy comme Cheikh Mahmoud Abou Daqiqa lu mu toxal def ne amma alqadiru alayha ki attana jàng arab fala yajuzu lahu moom du ko daganul ci moom muy jàng beneen langue bu dul arab bi ittifaqil fuqaha lii muy ittifaq maanaam ki mën a jàng arab waaye ki mënul jàng kay loolu ittifaq moo tax dafa wax ne anna al a'imma al arbaa ittafaqu ala anna al qadira ala al arabiyyati ida qara'a bi ghayriha fi salati fasadat salatuhu dëppoo nañ ñoom ñeenti ñëpp ne ki nga xam ne mën naa jàng arab bu fekkee ne jàng na lu dul arab fi salaati ci julli kooku jullim yàqu na nee nañ nag ci nga xam ne ci ki nga xam ne ni moom dafa lot
wala anna al ajiza anha ida qaraa bi gayriha bu jàngee ci lu dul langue arab ma kaana qissatan aw amran aw nahyan fasada salaatuhu li anna ma ata bihi laysa quran loolu lañ wax nee nañ bu fekkee ne dafa jàng tamit ci leneen lu dul arab lim indi noonu loolu quran mu ne parce que huwa min kalaami nnaas kon loolu day yàq julli mu ne walam yaxtalifu wuute wuñu illa fi ma ida kaana almaqruu zikran aw tanzihan fal a'immatu salaasa Abu Hanifa déedéet Malik ak Shafii ak imam Ahmad qaalu bi fasaadi salaa wax nañ ne ku jàng ci beneen langue sa julli yàqu na même bu fekkee ne mënoo arab wa Abu Hanifa nee na wa ashaabuhu moom ak i gaayam ak i sahaabam qaalu bi jawaazi salaati nee nañ julli boobu dagan na li anna al aajiza ndaxte kalott pour jàng arab anil arabiyati hukmuhu kooku attem hukmul ummi la atte koo xam ne ni ab ummi la munul bind munul jàng munul gis xamul dara fala qiraata alayhi ida ata bi zikrin bi ayi lugatin la tufsidu salaatuhu wala salaatahu lii lañ wax fataawal azhar tamit ñoom lii lañ bind kon kay boo waxee ne waa ji nga àndal rek xam nga borom xam-xam sañ naa wax ne man masala bi kii laa ci àndal waaye kii keelam wax wérul lii moo wér déedéet loolu boo koy wax da ngay dajale yëpp nga xool ñii li ñu wax lii mooy njuumte lii mooy njuumte wala ñoom ñoo def taraaju ci loolu maa ngi lay nuyu di la ziar salaamaaleykum bëgguma woon guddal ci yii nii sax waaye maa ngi jégalu baax da ngeen jëf alhamdulilah waaleykum assalaam wa rahmatullah waaw Seydina Muhammad al Amin ñu ngi lay nuyu bu baax waaw man de ci li nga wax nii laa ànd gunde li nga wax nii daal ci laa ànd gun ndax am na ñuy wax ne Seydina Salman al Farisi bi nga xam ne mbokkam yi yëg nañ ne tuub na ba dugg ci lislaam mbokkam yi dañoo sàkku woon ci moom ne na leen bindal Faatiha pour mu yónnee leen ko ci seen làkk ñoom nag bii mbind mooma yeggee ñu daan ci julli te kat nettali nañ ne Seydina Salman al Farisi bi mu ko bindee gaaral na ko yonentu sallallahu alayhi wa sallam xam naa daal li nga wax nii moom ci laa ànd ko ba baa ñuy gis leneen. waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Jibril na ngeen def yéen a jàmm wàcce ko sa yoon bi ba léegi yoon bi bu ko wàcc de yoon bu baax la maandu mooy lépp nit ki bu la yàlla mayee maandu rek parce que mën nañu wax ne ku ragal yàlla nga parce que yàlla def ne i'dilu huwa aqrabu lit taqwa maandu leen loolu moo gën a mën a jegeel ragal yàlla te masala bi tamit xam naa ni leeree nii waroon nañ ci gars yi waroon nañ def ndànk nag maandu war a wax yenn wax yu ñuy wax ci genre masala yi soo xam ne ni wuute la ci borom xam-xam bi yow ñi nga àndal daal fokk ñëpp ànd ak ñoom wala ko àndut ak ñoom waxul dëgg loolu duñ ko tuddee xam-xam sax loolu ñu bëri riir lañ koy tuddee ñenn ci borom xam ni riir lañ koy tuddee baa'ukum tajur wa baa'u ghayrukum la tajur loolu fu mu amee ala kulli xaalin boo demee ci Alusi sax ci ruuxul maani tafsiram boobu masala yi yëpp jaar na ci indi na ci bi muy wax ci yenn kii man nag li nga wax ci asar boobu noonu ñuy wax ci Salman ne bindoon na Fatiha wala alquran ci farisiya loolu Abu Hanifa ci la sukkandiku woon loolu boo demee ci Ibnu Abidin mu ngi koy wax donte ne am na ñuy jam asar bi naan wérul waaye boo demee ci Ibnu Abidin ci haashiyam dafay wax noonu foofu noonu liqaam ci farisiya wala noddu ci farisiya làkku faris ak yooyu nee na yooyu yëpp bu fekkee ne nit ki mun na arab lu dagan loolu dafay wane ne imaam bi dellu na ci ginnaaw xam nga ñun nag tey lii suñu problème mooy da ngay tënk sa bopp ci mbir ba pare bëgg a ñëpp tënku ci maanaam da ngay àtte ne bopp yow Maliki yi nga wala Shafi yi nga gis keneen di def leneen xamoo lu mu doon nga bu ko ñod rek àtte ko ci yow ci yow li nga gëm ak fi nga tënk sa bopp te loolu nag bokkut ak maandu ala kulli xaal yàlla nañu yàlla dimbali ñu ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen baal àq bu baax te di leen baal àq waaw xanaa ñëwoon rek doon wax tuuti rek ci encore ci julli googu rawatina ci addila yi nga xam ne waa ji mi ngi ko doon indi sëriñ bu tedd bii ni
ci xadiisu asar bi nga xam ne moom lañ wax ci Salmaanul Farisi maa ngi dégg muy tudd ruuxul maani ci bu Alusi ci asar boobu waaye su fekkee ne gestu nga ruuxul maani bi ba wax ci lim ci wax ci asar boobu jël nga la ci arrangé bàyyi la ci arrangé wut ndax wax na ci lu ëpp li nga wax kese te am na ci lim ci wax loo xam ne xëy na arrangé wala moo tax indi woo ko donc nag bu dee ci amaanatul ilmi la ñuy waxee rek kon dañoo war a indi lépp rek benn yoon ñu bokk ko jëriñoo ku nekk tànn la ci gënal bu ko defee asar boobu niñ ko waxee mooy waa Faris dañoo sàkku woon ci Salmaan mu bindal leen Fatiha ci seen langue Salmaan bindal leen Fatiha am nañu wax loolu Salmaan bindal leen Fatiha ardu ko yonent bi waxu ci dara am na ñu ne Salmaan basmala rek la leen bindal bismillahi rahmaani rahim foofu kese ardu ko yonent bi waxu ci dara am na ñu ne Salmaan sax tontuwu leen ci seen talab boobu dégg nga am na aussi ci biir asar bi lim ci waxaat aussi moo di ne dañ koo sàkku ci Salmaan pour ñu jël ko di ko jàng seen julli ba seen làmmiñ miin langue arabe donc kon ba seen làmmiñ miin langue arabe lu ci am solo la donc kon kooku loolu mooy wane ne kon jàngee beneen langue bu dul langue arabe Fatiha di ko jullee daganut parce que lu tax daganut ndax ba seen làmmiñ min xatta laanat alsinatuhum bil lugha al arabiyya loolu mooy kon éditeur am na fa lekk yàpp medd daganut waaye boo naree dee nga mos ca dagan na kon léegi ñoom jàngee beneen langue bu dul langue arabe alquran di ko jullee daganut li tax mu dagan foofu mooy pour que ñoom mënaguñ langue arabe bi ndax dafa nekk loo xam ne lu bees la ci ñoom léegi nag mais ñi ngi ciy góorgóorlu bu demee ba mën ko rek dañ koy bàyyi automatiquement donc kon nit waru cee dëkk kon ndax nit ku mënti doon am xel mën a wax mën a jàng beneen langue mën ngaa jàng langue arabe kon kay loolu même bu fekkee day doon du dagan ci yow la supposons même bu doon dagan ci yow dafa am fatra bu muy dagan ci yow boo xam ne dañuy calculer na fatra bi war nga cee mën a jàng noo feree ijji ba mën a lire langue arabe fatra boobu bu matee te loolu góorgóorlu woo ba def loolu yaa ngi bàkkaar parce que yaa deful yitte pour man ko te lépp loo xam ne li farata la ci yow nga war koo man defoo yitte pour man ko yaa ngi bàkkaar loolu qaida la kon bu ko defee kon kenn warul sax ci jàng beneen langue di ko jàngee Fatiha su demee ba mënul ñàkk na nekk koo xam ne kii dafa bees tàq ci lislaam musul dégg arab musu koo xam tuub na bees xamul arab bëgg naa jaamu yàlla amul ku ko jiite moom kese mu bëgg a jullil boppam ñu ne ka may nañ la nga di ko defee ci sa langue waaye bi charte nag période tel ba période tel nga jéem see góorgóorlu ba mën cee fere ijji ba mën langue arabe ba mën a jàngee langue arabe ndax ci la ñuy jullee kay bu boobaa nag période boobu mooy période mutarra kooku dina dagan ci moom waaye su période boobu weesoo te jéemuta góor la pour man ko kooku julleem dootuñ ko considéré julli gu baax kan mooy ki am ngànt ci loolu mooy ku muuma ku tëx ku gumba koo xam ne kii mënul
mënul jàng pour xam loolu boobaa kooku xaala bu mu mënta jullee baax na xaala bu mu mën a jullee baax na ndax mënu ko kooku mënu ko mutlaqan kooku dafa nekk ajiz boo xam ne ajiz daa'im la mais ajiz boo xam ne bi du ajiz daa'im man ngaa góorgóorlu pour dindi loolu kookaa ko moom gaw mën a boobu moom dina mën a jàll kon loolu laa ci doon wax ne xadis boobu nekkul xadis boo xam ne bii tim dëggal sama na xadis asar boobu nekkul asar boo xam ne bii bu wér la ndax Buxaari yu nettaliwu ko ñi nga xam ne ñoom lañ wax ne ñoom ñoo gën a wér ci ñi nettal xadis kenn wax ko ci Buxaari yi doo ko gis ci téereem Muslim doo ko gis ci téereem Imaam Ahmad doo ko gis ci téere Muwatta Ibnu Malik doo ko gis ci téereem waaw te ñi nga xam ne ñoo indi asar boobu tim majhulul asl la majhulul sanad la majhulul matn la kon boobu tim day wane na kon xadis bi moom xadis daif jiddan la daif jiddan ak yitte bi nga xam ne am na ko solo bi nga xam ne am na ko waxin bi ak kii bi su fekkoon na xadis bu wér la kon dana asar wala kii bu wér la asar bu wér la boobu danañ xam ñen ñoo ko solo ak ñu koy indi nettali ko xadis danañ ko def ñu wér borom xadis yu wér yi danañ ko def seen téere yi wala yu demee noonu waaw ndax am na solo amoon na solo umma bi waaw waaye comme loolu yëpp gisuñ ci dara lu am solo loo xam ne lii dana jëriñ nekk na ci téere borom xam-xam yi borom kii muhaddisun yi nga xam ne ñoo gën a wér ay wax ci xadis gisuñ ko seeni téere te xamul fan la ñan ñoo nettali asar bi loolu yëpp itam day wane na kon daal boobu moom jëru sax même bu ci kii xanafiya buñ ci sukkandikoo tim nekkul sukkandikukaay boo xam ne bii daal wér na ci boo nattee ci nattukaay yi maa ngi jégalu bu baax nag. aleykum salaam wa rahmatullah cheikh bi ziar naa la baax sa audio bi am na solo donte gudd na mais am na solo torop te yaakaar naa tamit wuute wuñu ibaratuna shatta wa maanaka wahid ñun ñëpp benn mbir lañ visé te yaakaar naa li cheikh Mouhamad Habib waxoon démb ci loolu rek laa xaw a wuute ak moom mais lenn ni dama d'accord ak moom te mooy li nga nettali nii si dama cee d'accord ak moom parce que loolu moo nekk dëgg jëluma nag ci waxu Alusi comme ni nga wax jëluma ci lu ma neex ak bàyyi lu ma neex déedéet man tudduma masala bi dama ko junj rek dem parce que aw ma woon temps pour wax ko sax boo dégloo sama audio bi da nga dégg biir bi ci nekk moo tax ma ishaara ko noonu rek waaye jërëjëf yal na yàlla fay la leeral bi am solo jërëjëf. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Baba Diaw maa ngi lay nuyu di la ziyaara yow de yaa indi muskila bi waaye yaa indi xàll bi yàlla fay yiw di ngay dugal vidéo bi mën naa am andi woon na tuuti coow waaye ginnaaw gi nit ñi xam nañ ne vidéo bi mënu woon a ñàkk ndax njàngan mi gis nga ko démb ba léegi nit ñi te koo bàyyi kontaan nañ nag ndax buñ sañoon di la déglu ndax ku déglu sa enregistrement bi sa audio bii da ngay xam ne boroom xam-xam moo doon wax waaw koo xam ne ku jàng la ku dégg lim jàng la ndax mën naa wax ne yow talxiis nga lépp nag indi nga lépp luñ ci wax ba pare nga gàttal ko dëgg la audio bi gàtt na en tant que audio 7 minutes waaye nag indi nga lu matub téere waaw lu matub téere dëgg la nag indi woon lenn lu ñu waxul woon waaye daal da koo talxiis waaw dem tubarkàlla yàlla fay yiw te defe naa loolu la ci ñëpp wax alquran li tudd alquran mooy la wàcc jóge ci yàlla jibril daan ko jàng yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko dégg ci noppam loolu moo tudd alquran ñu dajale ko ci téere boobu ñu tuddee alquranul karim julli ñëpp ànd nañ ci xadis mooy la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal wax ci wax boppam même gis nga xadisul qudsi bi nga xam ne yàlla maanaa bi la jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mu génnee ko ci làmmiñam traduire ko génnee ko loolu sax tuddewuñ ko alquran xadis qudsi lañ ko génnee kon alquran mooy kalaamullahi waxu yàlla yi nga xam ne yàlla moo ko rabbu
jox ko Jibril mu yenu ko indil ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi déglu ko samaiyan ñun noonu rek lañ ko mën a dégg même bu fekkee ne sax leen li ci nelaw la ko jëlee wala leen nangam ñun samaiyan la ñu wax daal maanaam da koo dégg ndax qul huwa ak la tuharrik bihi lisaanaka loolu nag mooy alquran pour nit nag mën koo xam ku dul arab fokk mu def ko ci làkkam waaye bu boobaa loolu du alquran day jéem a traduire day jéem a firi alquran ci làkkam kon kuy jaamu yàlla ci mbaaxam julli gi nga xam ne da koy jël muy li gën a màgg ci li ñuy jaamoo yàlla mooy mun naa jaar maanaam toog ak yàlla bu fekkee mën nañ ko waxe noonu yàlla da koo bañ ba lépp moo la ko ràbbal jox la ko la ci gën a am solo nag mooy li ñuy wax fatihatul kitab mooy fatiha bii nga yor yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis ne yàlla wàcceewul ci zaburu daawud ci tawraatu Muusa ci injiilu Isa wala ci alquran sax lu mel ne fatihatul kitab a'zamu suratin fi alquran mooy fatihatul kitab a'zamu aaya mooy ayatul kursi waaye a'zamu sura mooy fatihatul kitab nga xamee ne maanaam wësnu alquran la yor wa laqad aataynaaka sab'an min almathani walquran alazim kon noonu la toll su ko defee yàlla dëxëñ ci nag la gën a foor mooy buñ demee bëgg koo sabbaal gu mag ci biir julli ga nuñ koy defee moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne julli doonul julli bu ci fatiha amul ku jàngul fatiha amoo julli fatiha la wax de waxul nga làkk sa làkk de fatiha ku ko jàngul amoo julli moo tax julli gépp ku ñuy def rek dafa war a am fatiha mooy tax julli nga tudd julli nit dane na sax julli néew duñ ci jàng fatiha julli néew moom ñaan la te teewul sax am nañ ci jàng fatiha am na yoo xam ne fatihatul kitaab lañ ci jàng waaw ñu ci asar yi waaw te ñu bàyyi diw def na nangam Salman Farisi traduire na ko Faris ñun tim ñi njëkk jàng ci ñun traduire nañ ñu ko làkk boo dem ña jàng ci ñoom bañ demee jàng ba xam alquran bu ko indi traduire lañ ko waaye nag loola traduction rek la kenn mënu ci sukkandiku di wax ne permettre nañ ñu traduire fatiha di ko jàng déedéet Oustaz Baba Diaw leeral na lépp waaw jëlul sax ñu ciy dolli leneen alxalaalu tayyib nga xamee ne mën nga koo lekk saa su ne muy ndox mi mooy alfatiha kama anzalaha allah soo demee ba ittihaar am da nga def ittiraar illa man ittarra aw illa man ittarra bu loolu amee nag boobaa mën nga koo jàngee ci sa làkk ngir jaamoo ko yàlla Oustaz Baba Diaw leen la lépp loolu rek mooy wax ji kon nag ñii nga xamee ne ñoo suñ bokk africain yi indi seen lii di ko jàngee damaa defee ne dañ koy def soo la rek ñoo gën a xam ne loolu kenn mënu koo def li ñuy wax buzz la woon ci ñoom rek waaw dëgg la nag sama yàlla baal waaye am na ay saay-saay yu mas a woote loolu mooy ñi nga xamee ne dañoo gëmul sax ne diine moom diine la waaye seen peuple yi ñëw nañ fekk ñu gëm diine ñu jàpp ne luñ leen imposé rek jóge ci beneen kii la ñu ñëw naan déedéet kon nañ ko traduire suñu làkk ñëpp ay saay-saay yu koy def waaye julli moom nii rek la mën a doon niñ koy def nii allahu akbar ci lugal arabiyya niñ koy def nii nit ñi nag rëyul nañ jéem a xam faatihatul kitaab xefsan waaye nañ ko jéem a xam maanaam niñ dee julli man koo teewlu ndax it moo gën a mat mooy gën a baax moom lañ nanguñ leneen lu dul loolu waaw alquran daal ku ko bëgg di ko jàng te soo ko jàngee li ñuy wax ci alquran yëpp nga am ko ci julli nga am ci julli gu baax nga am ci boo ne alif laam mim alif bi ñu fay la ci fukki yoon laam bi nga am ci fukki yoon mim nga am ci fukki yoon bu alaxira fatiha bu alaxira alquran ramm la ak yooyu ñu ci wax yëpp da nga koy jàngee ni ko yàlla wàcce loolu li ci bëggoon a yokk ñu ngi sant di gërëm xam naa guddal nañ sax te matu ko woon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu